dal leen ak jàmm ci seen scène bi nga xam ne saa bu nekk daf leen di indil ay xibaar la ca gën a fës di mbir mi nga xam ne rek ñu ngi koy waajal ñëpp di ko waajal mu di Ousmane Sonko mi nga xam ne rek war na amal grand meeting bu rëy ca diwaanu Mbàkke mu ngeen gis ko noonee ci image yi mu mel ni rek askan wi ñoo ngi ko fay xaar mu mel ni léegi tey mu daal di dugg si moom Ousmane Sonko ginnaaw bi ñu déggee rek ne ma nga ca Daarul Muxti moom Ousmane Sonko jamono ji nag mel ni kon rek moom Ousmane Sonko ma nga ca yoon wa rek ngir dugg si ca biir Mbàkke mu nekk nag mbégte mu rëy rëy moo xam ne rek ñi li diwaan Mbàkke ñu ngi koy daal di dund waaye itam rawatina ñi dëkk ca diwaanu Touba mu mel ni rek ñëpp daal nañuy mabbu dem ca Mbàkke ngir xaarandi Ousmane Sonko waaye itam tertu premier ministre bu Sénégal loolee nekk nag mbégte ak bànneex la leen daal di def ci gis ga nga xam ne ñu ngi koy daal di gis Ousmane Sonko ñoom ñi nga xam ne ñoo dëkk ca diwaanu Mbàkke kon nag jamono ji d'ici quelques heures rek dañuy xaarandi ki la di Ousmane Sonko mu daal di dugg si ca biir Mbàkke rek ngir rek daal di amal li nga xam ne moo di grand meeting bi nga xam ne jamono ji Sénégalais yu bëri ñu ngi koy daal di xaar ca moom ngir rek vision 2050 bi nga xam ne daal na koy proposé moo Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak gouvernement bu yees bi la ba xam rek fan lañ daal di jëmee réew mi waaye itam rek majorité excellente 100% lañ daal di soxla ca assemblée nationale jamono ji nag ñoom ñi rek kon daal ca Mbàkke daal nañuy organisé wu foofee ca stade Iba Guèye foofee rek la ñuy amalee mbir ma mu mel ni rek yeexati ñàkk waaye itam rombati rëccu jamono ji nag foofee ca stade Iba Guèye daal ma ngay toj bu baax a baax ci premier ministre bi nga xam ne war na faa daal di teew d'ici quelques heures rek jamono ji ñu koy xaarandi moom Ousmane Sonko mu mel ni rek ma ngi ca yoon wa nag ngir wéel jëm ca diwaanu Mbàkke Bawal ngir rek daal di amal li nga xam ne moo di meeting am jamono ji mel ni rek li nga xam ne moo di campagne sax léegi tey mu daal di jeex ñu daal di dem ca assemblée nag jamono ji ñëpp nag la ñuy wax rek moo di Pastef majorité 100% mel ni rek ndaw ñi ñoom saa bu nekk dañuy topp Ousmane Sonko du tolluñu lekk tolluñu naan ngir rek Ousmane Sonko jamono ji kon nañ àndandoo rek xaarandi lay tukkee ca Mbàkke ñu daal leen koy indil fii ci les talibé Sonko TV jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàtte di abonné